غير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. borom man-man yi wala borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi doon ànd ak ñun liggéey bi te suñu borom dogal ñu jiitu ji ñu ngi leen di ñaanal suñu borom dool leen yërmande te defal leen tawféex fa ñu nekk barakati xaadim rasul. ni ma doon lim léegi ci ne commission yi ñoo yor liggéey bi nii la tëddee maanaa commission organisation bi nga xam ne ñoo yor liggéey bi nga xam ne taxawaay bu am solo bu rëy rëy boo xam ne ñu ngi koy taxaw ci liggéey bi di ko tàmbalee ci 9 heures ci suba maanaam daanaka fajar ci la ñuy ñëw ngir raxas bagage yi ba 23 heures ci guddi ñu toppatoo xéewal yi buñ noppee ñu raxas barab bi setal ko ba mu set taxawu naafila gi bañ naafila ba noppi ñu doog a dellu. loolu di liggéey bu rëy boo xam ne bis bu nekk te loolu tërëwul tamit kenn ku nekk li la war ci liggéey bi muy sa addiyee def nga ko. muy commission boo xam ne mbooloo mi nga xam ne ñoo ci nekkoon di ci liggéey mat na juróomi téeméeri nit mat nañ ko ci ay membre ci ay góor ak ay jigéen ñoo fi nekkoon di saytu liggéey bi ndax doonul liggéey bu yomb waaye mu am ay sous commission yoo xam ne ñoo lëkkaloo ci loolu di ko def muy liggéey bu am solo. moo xam ñi nga xam ne ñooy raxas bagage yi ñiy defar xéewal yi ak ñi nga xam ne ñooy defar barab bi di ko setal buñ noppee ak ñiy jubbanti sàppe yi ak ñi nga xam ne ñooy taxaw naafila yi ak ñi yor sécurité bi ñoom ñëpp ci biir commission boobu lañ bokk ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax. am na benn commission islamiya muy ñi nga xam ne ñoo yor wàllu communication ñoom tamit mbooloo mi ci nekk liggéey bu am solo def nañ ko ci biir koor gi mooy ñoo doon tisaare waxtaan yi yépp ba képp koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi wala bitim réew te teewoo ci barab bi mën cee jotin wu leer ci image ak son bu leer di direct mboolem waxtaan yi ak naafila yi ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax mooy ñi nga xam ne ñoo doon jàpp ci liggéey bi moo xam ay caméraman lañ wala ay journaliste wala ay niti rajo ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. ñi nga xam ne ñoo doon topp daayira bi tamit ci situb daayira bi muy Mosquée Touba ak GMT ak MKTV ñoom ñëpp it ñu ngi rafetlu seen liggéey bi rafet na lool. di sant it taxawaayu site yi nga xam ne ñoo jëloon signal ci situ Muxaddamatul Xidma muy Bichri TV Académie Minan Rafa TV Touba Vision Al Khadimiya Salamiya TV Sunu Info TV Timis TV Siiwal TV ñoom ñooñu ñëpp dañ doon jël signal ci situ GMT ak MK ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di baral cant télévision Lamp Fall TV ci taxawaayam waxtaan yépp daf koy direct ak rajo bi di leen beral cant ci seen taxawaay ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant mboolem ñi nga xam ne ñooy ay rajo te nekk ci dëkk bi di ci beralu cant rajo jant bi ak ceeñeeram ndax lépp luy waxtaan yi ak naafile yi dañ ko doon jël di ko jàllale en direct cant googu ñu ngi koy teg ci loxol Serigne Cheikh Aliou waxtaan yi ñor na leen lool ñu ngi koy sant bu baax di la gërëm. rajo yi nga xam ne ñoo doon def direct ak yi nga xam ne tamit su waxtaan wi noppee dañ koy jàllale ñoom it mën nañ cee lim ICAP Touba Fall FM wal Fajri FM Sud FM Sik FM Touba Mbacké FM Ñaaxeen Benno Biral ak jant bi rajo jant bi ak ceeñeeram ak leer gi ñoom dañ doon jàllale direct waxtaan yi ba noppi di ko tegaat ci diirub koor gi ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. ana beneen commission boo xam ne ci niñ ko limee léegi boo xam ne bu am taxawaay la ci liggéey bi muy commission sociale ñoom it ñu ngi rafetlu seen liggéey délégation yi nga xam ne ñoo doon wuy si dalal nañ ci lu mat juróom-ñaar fukk ci ay mbooloo kilifa yoo xam ne ñëw nañ fi ngir ànd ak ñun liggéey bi taxaw ci taxawaay bu rafet
am na ñoo xam ne yónnee nañ fi seeni ndaw am ñoo xam ne yénn nañ fi seeni barkeellu am ñoo xam ne sax dañuy woote téléphone di rafetlu liggéey bi loolu it ñu ngi leen di sant bu baax ndax xam ngeen ne liggéey bi ren dafa yaatu lool ndax dañ daa def ndogu yi ci wet gi féete nii rek ak kër Sëñ Fall léegi liggéey bi dafa dem ba daj ba ci wet gi féete kër Sëñ Saliou nga xam ne suñ doon xayma daaw bu ñu doon xayma liggéey bi ci mbooloo mi fiy dajee doon na mat 4 junniy nit ak lu topp ren ji daanaka buñ ko xaymaa jege na lu tolloog bët bu set daanaka 5 junni ci mbooloo nga xam ne loolu soo ko dee xool lim bu bëree bëri la ci ab yokkuwaay ndax gis nañ ne nit ñi dañuy gën a ñëw te dañ koy gën a aajow moo tax bokk yi nga xam ne ñooy jàpp ci liggéey bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax ni ñu ko waxee léegi di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak kilifa yépp ay da sëriñ Afee bu ñëwee dana ci sant dana ci jot di cant yi du ñàkk xëy na am ñoo xam ne dañ ci am ay taxawaay yu rëy yoo xam ne mën nañ leen cee seete waaye ni ma ko tudde léegi ci opérateur économique yi Alaaji Ablaye Ja da ciy dugg waaye bu dee ci kilifa yi tamit Sëriñ Muntaxa mën naa nekk ci bopp bi waaye kilifa yi nekk ci agronome ñëpp muy sëriñ Basiru Abdou Khadir ak kilifa yi fi teew nii yëpp waaye mën nañ ci ràññee sëriñ Basiru Xaadim Awa Ba mii ci taxawaayam ci liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma ci buy koor ak budulu koor la ci lépp loo xam ne matériel la wala jumtuwaay boo xam ne daayira bi soxla na ko dana ko wut andi ko wala mu seet ku ko man mu wut ko andi noonu tamit la koy defee bu koor gi ñëwee day jàpp ci liggéey bi bis bii mu ànd ak mboolem ay bokkam ak ay xaritam ngir ñëw teew ci te noonu la ciy taxawee kon moom it ñu ngi koy beral cantam ci yitte ji nga xam ne jox na ko liggéey bi baax a baax niki noonu am na commission boo xam ne bu am solo la ci liggéey bi muy al lajnatu shaqafa ñoom it am nañ taxawaay bu am solo boo xam ne ñu ngi koy taxaw ci liggéey bi ndax ñoom ñooy coordonné mboolem waxtaan yi ñuy def te diiru weer yi bi mu tàmbalee ba léegi ba tey jii sëriñ Mbàkke Abdourahmane di jeexal def nañ fi ay waxtaan yu am solo yoo xam ne suñ ko doon xayma soo indee lu aju ci wàllu fataawaay muy laaj ak tont nit ñi nga xam ne dañuy yittewoo seen diine te doon jaar ci numéro whatsapp yi wala site jumaa ji soo dee xool daanaka yónnee nañ fi tontu nañ leen ci lu mat téeméeri laaj ak ñeent fukki ak ñeent maanaam ci boo ko xoolee ci diirum ñetti fatwa yi nga xam ne def nañ ko boo ko totaalee day mat ñaar téeméer ak ñaar fukk ci ay laaj yoo xam ne ñëw nañ fii ñu tontu loolu nag di liggéey bu rëy rëy boo xam ne ñu ngi sant mbokk yi ko doon taxawee ñoom ñëpp bu ñu jëlee cant gi teg ko ci loxol Serigne Mbacke dana jàll ci sunu yeneen mbokk yi Serigne Cheikhouna ak Serigne Cheikh Bousso di nuyu tamit ak sant conférenciers yi borom xam-xam yi nga xam ne ñoom lañu àndaloon ci liggéey bi ñoom ñëpp Serigne Cheikh Mbacke ñag mi ñu jàkkaarlool kenn la ci ak bëri na ñu fi teew ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu daayira bi da dul teel a tàmbuli rek ndax su fekkee ne koor gi des na ñetti weer ci la ñu tàmbuli di dajale proposition mawduwaat yi ak ni waxtaan wi demee ak yëpp ba tënk li nga xam ne moom la ñu war a waxtaan te lu liggéey bu rëy rëy la te dañ koy ànd ak ñoom it ñu ngi leen ci sant bu baax a baax ren moo tax boo dee xool waxtaan yi ni mu tëddee am na fukki waxtaan ak juróom-ñett ñu koy wax ay mawdu am li ñuy wax ay duruus te ay bind yoo xam ne dañ koy jàngal nit ki ci diineem ngir mu mën cee jariñu ci lu jege am lu mat ñeenti fatwa nga xam ne soo ko dee xool ñeenti fatwa yi ñu ngi ko séddale ci ñeenti semaines yi maanaa semaine bu nekk am benn fatwa ak ñaari durus am tamit ñeenti mawdo boo dee xool noonu lañ ko séddalee ci diiru fanweeri fan yépp ba suba incha allah liggéeyu lajnatu saxaafa tamit bokk na ci biir koor gi xam ngeen ne naka jekk dañuy tàggat ñiy yëngu ci jumaa yi moo xam imaam yi la moo xam noddukat yi moo xam xutbakat yi loolu tamit liggéey la boo xam ne dañ koy wéyal saa su koor gi ñëwee ren jii amal nañ fi ñetti jataay yoo xam ne ñëw nañ fii ci jumaa ji ngir ñu leen di tàggat ci li ñuy fexe ba noddu ak ni ñuy fexe ba mën a liqaam bind ab téere boo xam ne wolof la ñoom ñëpp ñu tàggat leen jox leen téere bi ba noppi jox leen li ñuy wax shahada musharaka nga xam ne am na ay groupe yoo xam ne am na ñu leen jiite mën a continuer di leen tàggat ci loolu ba ñëw nañ fii def fi benn jataay boo xam ne ñoom ñëpp yaakaar naa
ñu ci bëri ci ñoom fi mu nekk nii li leen tee ñu qualifié lool ci nodd ba mën koo jàngale bariwul loolu boo dee xool ñaar fukk ak juróom-benn jóge ci ñaar fukki jumaa ak juróom-benn yoo xam ne ñëw nañ fi ñu tàggat leen ci noddu ak liqaam muy liggéey bu am solo te noonu la ñuy wéyale tàggat bi tamit incha allah. kon boo dee xool ci tënk daal ci biir liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma ci koor gi nii ma ko limee noonu la demee muy liggéey bu yaatoo yaatu boo xam ne liggéey bu Sëriñ Tuubaa la boo xam ne sëriñ bi rek gis na képp koo xam ne jëf na ci wala mu yéene woon cee jëf wala mu dégg ko bég yàlla na la sëriñ bi fay te defal la tawfeex su ko defee laata sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Moustapha mi ngi waaj a agsi bu ñëwee incha allah moom la ñuy jox kàddu gi nim ñu labiree ci waxtaanam yu am solo yooyu ak ndénkaaneem yu am solo yooyu teew ko di ko def ci turu Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalif général des Mourides yàlla na fi yàgg lool te wér su ko defee sëñ Abdou Lahad xam naa dañ lay jox kàddu gi nga yëkkati ay kàddu ci turu sëriñ Afee bu ñu noppee sëñ Moustapha jël kàddu gi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi fi teew mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Afee Buso imaam yi nga xam ne mooy njiitul daairatu Muxaddamatul Xidma bu yónni ñi ay kàddu yu gàtt rek yoo xam ne kàddu yu cant la di kàddu yu ngërëm jëm ci kilifa yépp waaye di tàmbalee fa mu war a tàmbalee muy a Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñu ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér te mottali ay yéeneem te nu ànd kook moom lii am solo ci liggéey bi lépp mooy ni mu doon doxe ci diirub koor gi sëriñ Abdul Ahad mii leeral na ko ba mu leer nañ mbooleem ñi nga xam ne am nañ ci ay taxawaay yu ràññi ko it sëriñ Abdul Ahad tudd na leen ba mu leer nañ te waxtu wi xat na lool kon du jar ñu di ci jaaraat ndax ci kaddu moom itam ci kaddu sëriñ Afee rek la doon waxee waaye muy xamle ne daal ginnaaw bu mu santee njabootu sëriñ Tuubaa gépp tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne bi liggéey bii di tàmbali yebal na fi sëriñ Modou Xabbaan moom Cheikh Mouhamadul Fadil mu ñëw ubbisi ko bi ñu egsee ci di ko tëj yebal na fi Cheikh Mouhamadul Moustapha moom sëriñ Abdul Xaadir mu ñëw di ko tëj si kon nag kàddu yi cant yi nga xam ne moom lañ waree jëme ci moom lott nañ ci jotal ko nañ ko war a jotale waaye teewul nag ñu joxe suñu kent lay kattan xam la ne am nañu mbégte lool ci liggéey bii bi mu tàmbalee ci ndigalul Serigne Touba di jeexee ci ndigalul Serigne Touba di sant itam mboolem njabootu Serigne Touba gépp ndax diirub weeru koor gi fu nekk ci njabootu Serigne Touba gi ay kilifa bàyyi ko nañ fa ñëw teewee si liggéey bi seere ko jëf ci itam seen alal te loolu it dafa bokk ci li nga xam ne day gën a dalal suñu xel bu baax ci ni liggéey bi Serigne Touba nangu na ko di sant itam njabootu Serigne Touba gi nga xam ne ñooy njabootam gu jigéen bi ñoom itam nii njabootam gu góor gi taxawee ci liggéey bi rek noonu la ñu ci taxawee xëy na rek du ñàkk ñu tudd ci ñett ni ñu tuddee ci góor ñi ngir gën koo matale mën nañ cee ràññee soxna Gàdd Buso soxna maam Marème Mbàkke moom Serigne Souhaïbou ak soxna May As moom Serigne Abdul Xaadir waaye bu ñu leen tuddee nag dañ yóbbaale seen bokk yépp jubluwuñ leen dañoo am rek la waaye dañoo tudd lañ leen a tudd ngir ñu yóbbaale seen bokk yépp ni ko Serigne Abdul Ahad defee léegi ci seen bokk yu góor yi ñu jot a tudd di sant itam mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ci wàllu administration tàmbalee ko ci préfet ni ko Serigne Abdul Ahad waxee léegi ñoom ñëpp teew nañ fi waaye di sant nag kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu nekkal fii ci jumaa ji ñuy suñuy kilifa te taxawu liggéey bi te jiite ko taxaw ci taxawaay bu rafet tàmbalee ko Serigne Mouhamadul Mamoun Bousso mi ngi nii teew ak Serigne Afia mi nga xam ne mooy seen kilifa te dañu wax loo ak Cheikh Mouhamadul Amin Serigne Baara mi nga xam ne ak Serigne Mouhamadul Fadil mii nga xam ne mooy jiite taraweex yi ak ñi nga xam ne itam ñooy ñi nekk ci jumaa ji yépp di noddukat yi ak ñépp ñi ci jàpp ñu ngi leen di sant bu baax ndax diggante bi weer yàgg na lool liggéey bi it metti na lool coono yi itam metti na lool
waaye mboolem ñu fi nekk muñ nañu bang-bang yi ñu fi nekk muñ nañu coono yi muñ nañu yépp ànd ak ñoom sax di leen jàppale ci liggéey bi ci daaneel rek ñuy sant mboolem nag ñi nga xam ne ñoo bokk ci daayira Muxaddamatul Xidma ku jege ak ku sori muy ñi nga xam ne ñooy xëy si di liggéey si ak ñi nga xam ne it ñoo ciy def seen alal ak fu ñu mën a nekk rawatina opérateur économique yi nga xam ne liggéey bii ba muy tàmbali ñun la Serigne Saliou boole woon joxandoon ndigal li te Serigne Moussa Mbaye ak Serigne Bara Diop nekk ci bopp ba Serigne bi nee na mi ngi leen di jottali ay kàddu yu cant yu bàyyeekoo ci Serigne bi ngeen jottalil ko ko mbooleem koo xam ne jaarale na ci yéen jëfam te mu egsi fii di sant it waa bitim réew waa Amérique waa Espagne waa France waa Suède waa Angleterre waa Côte d'Ivoire waa Mali ak waa Gabon ak mbooleem réew moo xam ne rek dara jóge na fa lu mu néew dugg ci liggéey bii ñooñu ñëpp ñu ngi leen jottali kàddu yi cant te di leen jottali kàddu yi ngërëm tey ñaan ñu teewaat ko ni ngeen déwén kenn bañ a manqué waxtu wi moo xat ba li ñu bëggoon a jottali lépp xëy na des ko ci mën a jottali waaye li ëpp ci solo ci liggéey bi sëriñ Abdou Lahad mi ñu jiitu woon tënk na ko te boobaak léegi lépp lu ci def rek wax na ko te na mu gën a leere kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jëbbal kàddu gi sëriñ bi di jëbbal kàddu gi sëriñ bi ci turu sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne mooy yoroon kàddu gi waaye comme waxtu bi dafa xat rek mu jàllale kàddu yi nga xam ne mooy kàddu yi mu bëgg a jàllale te muy li nga xam ne moom la ko sëriñ bi yóbbante ci ñi amee woon liggéey bi. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli yushiku shahru ramadan ala al intihai bi ruhaniyatihi wa barakatihi wa fadlihi wa huwa ash-shahru al-fadil wal munasabatu al-azima allati la tajuuzu an tamurra alayna doona an tatruka asaran fi tafkirina wa masaari hayatina innahu shahru at-ta'dhib wa at-ta'dib li annana kama na'lamu inna al-'abda yakunu aqrabu ila llahi subhanahu wa ta'ala indama yakunu sa'iman fan-nafsu tasfu wa makarimu al-akhlaqi tuhitu bil insan fataj'aluhu ya'tifu 'ala al-fuqara'i wal masakini wal aytam wa qad kasara al-ahadisu fi tibyani fada'ili as-sawmi wa minha annahu ghidha'un lir-ruhi wa tathhirun lin-nafsi wa ismatun li lisaani wa tarwidun lilshahawati wa hathun ala tafkiri fi masiril jawaa wa taqwiyatun lil irada wa yakfi an nushira fi hadha al maqam ila ma qalahu ash-shaykh fi hadha as-sadad la silta ma hiya awzaarin wa qaadiya awtaarin wa taarida axyaarin min alxaladi wa saafidan kulla shaytaanin bima maahu wa muthifan li dawi lixsaani bisafadi wa mudhiban kulla axsaanin nadiqu biha fi dahri afidatan ya mudhiban nakadi wa zaidan kulla aamin ma nafuusu bihi min joodi muxnin karimin naafihi sayadi yaa shahra rabbin karimin fiika jaadalana bi laylatil qadri zaatil fadli warragadi inni uhibbuka hubba zaati za talabin min maliki fiika isaadan bila awadi dellu wax ne ko lishhad bi kawni abdallahi fiika bila xishin wa lishhad bi anni tubtu min xawari sir za qufoolin li rabbin la sharika lahu fi lmulki walhamdi rabbil jinni walbashari laa silta dayfan kariman qad yubashiruni fi sirri wal jahri bil ihsaani da bushari assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokk julli yi fi teew yëpp mbokk yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu daayiratu muqaddamatul xidma ñu ngi leen di nuyu ci njiitul sëñ Afi Buso di leen nuyu ci turu alxalifatul aam li taifatil muridiya di leen jaajëfal ci aw turam di leen sant bu baax ci dundal gi ngeen dundal weer wi
dundal gi ngeen dundal weer wu mag wii ci wetu sëñ bi dundali ko ci jàkkaam ji nga xam ne ku ne xam na ne mooy jàkka ji nga xam ne ci taqwa la ko sose ussisa ala taqwa min awwali yawmin mu doon dundal goo xam ne nam ware defe ngeen ko ni ba bis bu ne mbooloo doge fi kon loolu lu réeréy la yal na yàlla nangul lépp jéego yi ñu fi jéego yépp ak mboolem ñi ci jàpp ñépp yal na leen yàlla nangul ramadaan nag moom la ñuy tàggu ci cat li lañ ne tey wala suba ci lenn ci lay jeex ci ngëneel yi baatin yi mu yoroon ak barke yi mu yoroon mooy weer wu baax wi nga xam ne di munaasaba boo xam ne wër te jaar ci ñun jàll te baywut jeexit ci ñun ci suñuy xalaat ak ci suñu dundin ndax mooy weer wi nga xam ne ci la alxuraan wàcc mooy weer wi nga xam ne dafa ñëw ngir yarnu ndax ku ne xam na ne ab jaam fi muy gënee jege yàlla mooy bu wooree nit ki nga xam ne buy julli lay gënee jege yàlla waaye ba mu ko gën a jege mooy bi muy sujjóot ci waxtu bi muy sujjóot ci la nit ki di gën a jege yàlla noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax aqrabu ma yakunu al abdu li rabbihi wa huwa sajidun waaye su koor it noonu la mel koor nag ndax bu ñëwee lim lay jariñ mooy day sellal sa bakkan da lay indil makaarimul axlaax jooyu moo lay wër ba tax sa xel dina ci fuqaraaw yi dina ci miskiin yi dina ci jirim yi yonent bi àddina addis yu bari yoo xam ne day tegtale baaxu koor ak ngëneeli koor wax na ne day dundal roo da koy suuxat day laabal bakkan day musal aw làmmiñ day tàggat bànneex yi te sëñ bi daana wax ne ku ne sa caabi àjjana sa bakkan a ko yor boo bëree moom ba daan ko rek daal di jot ci caabi ji kon lii dalay dimbale ci shahawaat yooyu nga mën leen a tàggat dalay soññ it ci nga xalaat ñi nga xam ne ñooy jawxaay yi ñi nga xam ne dañoo xiif ñoo ñépp seenu mujj nga di ko xalaat dana taxit sa iraadatu gën a dëgër moom koor moo tax sëñ bi fonkoon ko fonk goo xam ne buy jub loo ko laaj mu jox la ko daal di koy tagg ay xasiide yoo xam ne mat nab diiwaan wax ne yàlla boo dañ di far ay bàkkaar di faj ay aajo di dàqu yeneen yi nga xam ne bokkuñ ci yépp yàlla na nga leen yàgg a dàq yàlla na nga yàggay njoñ seytaane ak lim àndal te ñi nga xam ne ñooy def lu rafet nga di leen indil ak may safadu mooy ak may yàlla na leen yàlla na nga yàgg dàq njàqare yépp yàlla na nga ko yàgg mboolem njàqare yi ne ci xol koor da koy dindi sëñ bi nee na nag mi ngi ñaan waxtu wu ne koor di ñu mën a dindil njàqare yooyu ne ci noonu ndax ab julit waxtu wu ne dafa war a ragal fal jamhu bayna al xawfi war rajaa yi la sëñ bi wax julit dafa war a boole ragal ak yaakaar wa saaidan kulla haamin ma nafuusu bihi min joori muxnin karimin naafi sayidi waxtu wu ne yàlla na nga ñuy indil ay bagaan yu bari yoo xam ne day dolli ko ci li ñu yàlla daa may ndax yàlla yonent bi ku ne xam ne tabe woon na waaye bu koor ñëwee day gën a tabe suñ borom it li muy mayee lépp bu koor ñëwee da ko yokk sëñ bi daal di ci waxaat ne yow weer wi nga xam ne ci yow la ñu yàlla maye laylatul qadr nga xam ne kon moom saxal na ne laylatul qadr ci koor lay nekk inni uhibbuka ndax day lu borom xam-xam yi werante lu bari nag inni uhibbuka hubba zaati za talabin min maliki fiika isaadan bila awali maa ngi lay bëgg ni ñu bëggee jëmm loolu kenn musu fa àgg ak koor di sàkku ci buur bi ak texeel mu di ma ko defal ci yow te dara bañ a jàngar lishat bi kaw ni abdallahi fiika bila xëchin wa lishat bi anni tubtu min xawari na nga ma seereel fa yàlla ni jaamu yàlla laa
te lépp lu di doyadi maa ngi koy jéggi sir saaxa foolin li rabbin la sharika lahu fil mulki walhamdi rabbil jinni wal basiri dellul ci yàlla mi nga xam ne ne amut sharik ci dara ci nguuram ga cantam gi amu ci bokkaale cant gi moo ko moom dong dellool fa moom te seedeel ñu fa bu baax a baax a baax suñu gërëm ak suñu cant kon laa silta dayfan kariman qad yubassiru nii fi sirri wal jahri bil ihsaani saa basiri yàlla boo dañ di gan goo xam ne nag danga may bégal ci biir ak ci bitti ci lu rafet kon loolu la sëñ bi daa nuyoo koor ak di ko tàggoo kon liñ ci war a jànge mooy koor mooy li ko itteeloon moo ñu wan nees ko war a dundale moo ci daa jàngalu alxuraan ju bari juy sell di ci dundal di ci joxe ñam di ci dimbale nit ñi mooy ki nga xam ne bu masaa koor masaa ñëw loo ko laaj mu defal la ko soxna Amintu bu si daana ko wax bu koor di jub lépp loo xam ne wax nga ko sëñ bi mu ne la xanaa danga ma koy waajale sama gan gi daal la koy defal na nga ko bëggee kon nag nañ gën a tënku ci ay ndigalam gën koo fonk te di ko yàkkamti ndax koor ku xam yonent bi nee na bu ngeen xamoon ngënee li ne ci koor ngeen mëbét at mépp nekk koor loolu la yonent bi wax ci hadiis bu ngeen xamoon li ne ci koor kon da ngeen di mëbét at mépp doonoon ramadaan ndax ramadaan mooy li nga xam ne moom képp la yàlla tudd ci alxuraan ci aw weer ashurul hurum ku ne xam ne weer yu màgg lañ waaye ñii ñëpp yàlla ci tudd ci benn shahru ramadan rek moo am ci alquran alladi unsila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqan moom nag ñi koy woor ñaari xeet lañ benn bi dañoo nekkoon ci lu baax waaye de ñetti xeet sax lañ koy tënk benn bi dañoo nekkoon ci lu baax koor ñëw ñu yokk ko gën a farlu gën a jëm ci yàlla gën a yokk naafili yi boo jàllee ñu gungi ko gën a farlu ci seen digganteeg yàlla naafila naam daanañ ko def waaye ñu yokk ko di dun defal taraaweex yi ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom la yàlla di wax ci alxuraan wala si ni yootoona maa aataw wa xulubuhum wajilatun annahum wa ila rabbihim raji'un ulaayika yusaarixuuna fil xayraati wa hum laha saabiquun ñooñu mooy ñi gën a kuréel bi man te gën a jàmbaare bi ci topp mooy ñi nga xam ne newoon nañ ci lu wër waaye bi koor ñëwee nag fas yéene nañ ko def ab dabaatal xam nañ ne xol mooy xolub at mi bu yéenee lépp yéen ñu jiima farlu jiima góorgóorlu ba mu jàllee it fexe nañ ba mu bàyyi ci ñoom jeexit ndax koor bu jàllee la ñuy xam sa koor nongu na wala nungul nañ koy xamee mooy bu la jëmee ci jaamu yàlla jëmee la ci topp yàlla soppi inxiraaf gi newoon ci yow ñu xam ne sa koor nangu na nekkoo raasib yow am nga na jaaxe bu fekkee dafa jóg weer wi jeex rek nga yow jàppoo ne rabba haasa sari huwa rabbu shuhuri jàppoo loolu daal delluwaat te la nga ne woon mooy bu ñetteel bi kooku mooy ki nga xam ne ak kooram jëliwu ci dara ndax raasib la yàlla na ci yàlla musal kon li gën mooy ñu gën a jox suñ bopp yàlla gën a defaru gën a bu koor gi jàllee mu bàyyi ci ñun jeexit yoo xam ne danañ xam ne niwutoon ci ñu noonu waaye koor gee ko def ci noonu noonu la ko sëñ bi daa soññee noonu la ko daa waxe te bu jàkka ji da ci daa def waxtu wu ne ay waxtaan di tombal nit ñi di leen soññ ci yàlla di leen gën a jëme ci yàlla bind ko it ci xasaay bi nii mu ñu wax rek buñ ci saxee danañ mën a jariñu danañ mën a dundin woowu mooy wajtani boo ahwaa nafsin wabtidaa wastaxiloo fii kulli hiinin bittibaa muy bànneexi bakkan nañ ko teet bidaa te soxlawoo topp sunna dellu ñu wax ne laa taroomoo duxoola jannaati haddin bi ruxaadin wa lahwi wa shahawaati bu leen bëgg a tabbi àjjana ci di nelaw yandoor ak di fo ak di topp seen bànneex ngeen di ci wute àjjana neen munta ne
xasida gu safoon sëñ Abdou Xaadir la mu di ko jàngaloon gi way wii ne man lam yurid say an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayruhu awlaahu képp koo xam ne dem nga ba bëggoo lu dul yàlla da nga àgg ci yàlla loolu moo baax yàlla na ko yàlla defal boo ko defee tomb yi sëñ bi wax na ci jëlee naa ko ci sëñ Demba Kebe ci ay tombam mu ne assalaamatu wal xaafiyatu fi dunia wal axirati tatawalladaani min niyati l xayri wa fihli l xayri wa mulaasamati l xayri mu ne jàmm ak xaafiya mooy jàmm rek june bey ci àdduna ak alaaxira mi ngi juddoo ci yéene lu baax ak jëf lu baax ak taxoog lu baax sëñ Tuubaa daal ciy teg ndax noonu la ko sëñ Demba binde daal ne loolu lépp nag boole nañ ko ci wenn bayit waxat jumihat fi baytin waahid in wi waxul wafal in wi waxul wafal walaasim mukrama in wi waxul wafal walaasim taslimi mukarraman rumil xulaa bi kalimi sëñ bi dafa wax ne yéeneel lu baax tey wax lu baax tey def lu baax te taqoog lu baax walaasimi taslimi kon da nga mucc mukarraman boo muccee ba noppi da nga doon kuñ teral rumil xulaa bi kalimi sama ba sàkkul ak kawe ci baat yi ma wax jaar ci boo ci jaaree da nga am kawe gi nga xam ne moom laa la yéene kon na ngeen xam ne koor balaa nangu da nga ciy jëlee taqwa yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaquna rek inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar julli dafa mel ne li ko tax a jóg mooy tere ñaawteef ak lu bon bu sa julli nangoo rek day mujj dutoo mën a def lu ñaaw sa kooret bu nangoo da ngay am taqwa ndax illab jaamu yàlla bu ne yàlla wax na la tax la muy jur ci boo wàccu di yoon wa kon julli siyaam moom yu addi li taqwa dalay yóbbu ci ragal yàlla koor nag yàlla da koo fonk ba yonent yi njëkkoon yépp ku ci ne daanañ woor moo tax ma ne kamaa kutiba alal lazina min qablikum dem na ba xayawaanaat yi ci àll bi sax dañuy woor yi ci géej gi ba ci am na ci rab wu ñuy wax dubbul xutbi yi mi ngi nekk ci xutbu simal dana woor juróom-benn weer borom xam-xam yi seet nañ ko ba gis ko ne dubbul xutbi yi dana woor juróom-benn weer rab yi ci biir géej gi dañuy woor kon woor lu am njariñ la ñépp xam nañ ne bi ko yàlla sant bi yonent yi njëkkoon ñépp mu waa kër Moussa dañuy woor waa kër Isaa dañuy woor ñoom ñëpp dañuy woor waaye liñ ci jubloon bi yonent bi ñëwee nag lak ko yàlla jagleel moom muy farata ci aw xeetam daal di ko koy séddee nag mu defal ko ci jagleel ko ci lu ko ci kenn jagleelu daal di ko ci wàcceel it alxuraan mu nekk xidul milaadiyat bu alxuraan ndax ci lañ ko wàcceel ci biir weeru koor ñenn ñi dañu fukki fan ak juróom-ñaare werante nañ ci woon nag werante nañ ci waaye nag lu mu ci mën a doon daal ci xaaru Xiraa ci la njëkk a wàcce fekk muy def taxannus mooy taxabut foofu la alquran njëkk a wàcce ni iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqal insaana min alaq iqra wa rabbuka lakram li si alamil xalam alama al insaana ma lam kon yéen ngeen xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo yàlla dañ koo tawfiixale ñu it sëñ bi yonent bi darajaam tawfiixale ñu sëñ bi xaqaat nag day boroom xam-xam bu mag dafa wax lu rëy dafa wax ne inna al insana allazi laa yara xasamata al azimi insanun laa yusaawi sayan wa inna al mujtama alladi yadiihu fihi al kabiru yadiihu fihi al saqiru laa mahaalata nee na nit koo xam ne munta gis ka gën a màgg ci àdduna kooku munta gis kenn ñi ndëkk ak yonent bi te mënuñoo gis màggaayub yonent bi mënatuñoo gis leneen waaw naka noonu it koo xam ne ka gën a màgg mënoo koo gis ka gën a tuuti doo ko mën a gis loolu moo dal nit ñi ci yonent bi moo dal nit ñi ci sëñ bi kon yàlla bi ñu yàlla tawfeexale bañ mën a gis sëñ bi war nañoo sant
biñ ma yàlla tawfiixale bañ xam daraje yonent bi ci liñ ci mën a xam war nañoo sant alhamdulilah ndax xéewal yépp moo ñu ko indil kon ñi ngi sant ñépp bala maa tëj nag askuru muqaddamatul xidma wa jamii al ulama alladina kaanu yulquuna al muhaadarat fi l masjid al xadimi wa kulla man saahama fi mawaidi al iftar wa jamii al quddaami alladina kaanu yaxdimuuna fi hasa al majal wa nasalu llaha tabaraka wa taala fi hasa al masjid al xadimi alladi ussisa ala taqwa wa fi hasa al yawm al mubarak an yaklaa sëñ Muntaxa wa an yaxfasana wa an yusaddida ala tariqi alxayri ala tariqi alxaqi walxayri xutaana kama nasaluhu an yuhiida haasihi alayam ala alummati alislamiya wa ala albasariyati jamca bilyumni walxayri walbarakat wa kullu aamin wa antum bi xayrin assalaamu aleykum wa rahmatullahi waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh ñu nangu sëriñ bi ñaan waaleykum salaam ñu nangu ñaan ñi ngi sant kilifa yi fi teew yëpp boobu gën nañu leen a tudd ñoom ñëpp waaye waxtu wi moo xat waaye gis nañ njabootu sëriñ bi ñu fi teew ñëpp amin amin يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا